الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وقدوتنا وإمامنا عبد الله ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، الإسلام ينظم علاقة الإنسان بنفسه وبربه وبأفراد المجتمع، ويقول الله تبارك وتعالى: إن المؤمنون إخوة، إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ويقول النبي عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. عباد الله، إذن فواجب على كل مسلم أن يجتهد في سمات المسلم، وهذه الصفات كما قال تبارك وتعالى: محمد رسول الله والذين معه الصداع على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم. وهذه الصيام من أهمها قوله تعالى: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. moom mooy aji yeyoo cant, yàlla moomee nga xam ne moom moo jël yonent bu mujj te gën ci yonent yi muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam yónni ko ci xeetam, waaye mu war a jottali nag loo xam ne adduna bi yëpp ñoo ci yem képp. moo tax yonent boobu bi mu ñëwee li mu njëkk a déclaré mooy dafa ne: yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an laa na'buda illa allah wala nataxisu baaduna baadan arbaaban min dunillah. yonent bi mu ñëwee li mu njëkk a wax mooy ñim fi fekk muy juif yeeg catholique yi da leen ne: kaay leen ñu ànd bokk benn yàlla boo xam ne moo ñu bind moo ñu sàkk, ñu ànd jaamu yàlla, ñu bañ a jàpp nit wala leneen lu dul nit ay yàlla wolis yàlla subhanahu wa taala. yonent boobu nag yàlla bi mu koy yónni jàngut, mënta bind mënta liir, waaye yàlla jël ko indil ko wàcceel ko, waaye mu jox ko alquranul karim bi nga xam ne mujiza la, yéem na ñëpp. amul lenn kenn nit wala jinne wala leneen koo xam ne mën na indi benn aaya bu tolloog aaya alquran. loolu li muy tekki mooy yàlla rek moom man loolu, parce que yonent bi bu jàngoon kon dañuy ne am na ku ko doon jàngal, waaye am na keneen, parce que wax nañ kii jabarkat la, kii ay jinne ñoo koy jàngal, kii nangam, waaye yonent bi dañ na ci loolu yëpp. mbokk yi, islam boobu nag nga xam ne moom lañ doon waxtaane keroog, li ko tax a jóg lu mu bëri paasewul ñett. benn bi day defar diggante nit ki ak boroomam, fexe ba nit ki am connexion diggam ak boroomam, waaye dafay fexe ba nit ki xam lan mooy àq bi dox diggam ak moroomam, waaye day fexe ba nit ki xam boppam. mbokk yi, nit ki bu xamee boppam du lu ko neex wax, du lu ko neex def, du fu ko neex dem. même bu fekkee am na alal boobu du lu ko neex mu def ci, déedéet. nit ki bu dee am na alal, l'islam def koo tënk ne moom boppam, waaye am na àq yi dox diggam ak boppam. warta yàq, warta jël loo xam ne dafay soppi xelam, waaye warta naan mbaa mu jëfandikoo loo xam ne bu ko defee xelam day soppeeku, wala alalam waru koo gaspiller. dafa am àq ci boppam, te loolu ëllëg yàlla def ko koy laaj. waaye diggam ak moroomam, penc bii ñuy dund tey, nit ki dafa war a yewenoo ak nit ñëpp, fexe góorgóorlu kémtalaay kattanam moytu tooñ, waaye ku ko tooñ bu ko mënee baal moo gën. waaye bu juumee ba tooñ it na fexe jéggalu, parce que bokk na ci bàkkaar yi ñu mën a tardeel ëllëg yowmal qiyaam mooy suñu digganteeg suñuy moroom. waaye bokk na ci ñett yooyu mooy nit ki nag dafa war a
digam ak boroomam dafa war a nekk lu set wecc maanaam yàlla def ko war a gënal lu ne parce que jullit dafa am ay mandarga yi ñu koy xamee bokk na ci mandarga yooyu julli woor ak yi ni mel ak ay jëf yu baax bokk na ci mandarga yooyu mooy jullit dafa war a rafet xol dafa war a laabiir bari yërmande waaye dafa war a dëggu dafa war a nekk koo xam ne ku am kóllëre la war a doon waaye di sellal fu mu mën a toll jikko yooyu nga xam ne nag moo nekk jikko jullit jullit bi bu jikko woo yooyu maanaam mu boole ci nag lu ko yàlla wërsëgal néew mu bari mu koy bokk ak jaamu yàlla yi nee na yàlla nee na ñooñu ñooy